أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. mbokk yi ne bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi ñu ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di jaajëfal mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi topp seen bu am solo bi muy le grand secret à wolof. muy seen boo xam ne li ko tax a jóg mooy di leen indil njariñ yoo xam ne kenn ci yéen ku ne dina ko mën a defal boppam. yëpp nekk secret yu wér mbokk yi tey nag dañ leen a fas yéene indil benn secret boo xam ne nit ku fay muy koo xam ne dafa am soxna, ñoom ñaar ñu am jafe-jafe ba soxna sa delluwaat këri ay waajuram. naka la mën a def ba soxna soosu ñëwaat? muy secret boo xam ne pour nit ku fay la. muy secret bu wér di secret bu ama am solo. waaye nag ni ma koy faral di waxe rek, YouTube nañu xam ne mbedd bépp secret boo xam ne gis nga ko ci, la gën mooy njëkk nga koy def na nga jéem a fexe gën kaa leerlu ba mu gën a leer, ndax wàlla lasraar de léegi dafa yaatu te tasaaroo lool. moo tax te day mbir moo xam ne ni mu gaawe ci faj aajo noonu tamit la gaawe ci lor. moo tax daal ñuy def benn yóbbal boo xam ne di leen moytuloo tuuti rek ci secret yi nga xam ne di ngeen koy faral di gis, surtout nag lu jëm ci wàllu talsam. bépp talsam bu ngeen gis nit dugal ko bum man di doon, bu ngeen xamul génn waaye ba xamin wu leer na ngeen ci def attention. bari na nit ñoo xam ne dañuy wax ne dañoo dof te ñu ngi dofee ci wàllu lasraar fekk ne dañoo jëfandikoo talsam boo xam ne xamuñu ko. ndax mbokk yi nañu xam ne talsam lu ñuy tëgg la rek. mën ngaa jël nangami turu yàlla nga tëgg ko mu nekk benn talsam. mën ngaa jël nangami turu rawxaan nga tëgg ko mu nekk benn talsam. mën ngaa bool turu yàlla ak turu rawxaan tëgg ko mu nekk benn talsam. moo tax talsam dafay loo xam ne dafa yéeme dafa garaaw lool. képp koo xam ne gis nga talsam bu mu mën di doon, boo xamul génn waaye ba xamin wu leer naññi bu ko laal ak bu mu mën di doon. nag lii ab yóbbal la boo xam ne dinaa ko jox ñenn ñi, ndax damay gis ñu baree bari ñoo xam ne dañuy dugal talsam yoo xam ne danse gi sax day mel ne ñoom xamuñu ko. xanaa kon mbokk yi di defati ab yóbbal bu gàtt rek ci mbokk yi nga xam ne ñoo mujjee ñëw. koo xam ne abonné goo ci seen bi nga abonné tey partage vidéo yi mu gën a yaatu, ndax vidéo yi ay vidéo yi njariñ kese la. te njariñ moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gëne. di wax képp koo xam ne da nga bëgg a def lu seet, dañuy def seetu ramlu, waaye nag am na waxtu yu ñu koy def. waxtu yooyu bu weesoo xanaa nga jël rendez-vous ba ca bis ba sa topp. lu may loolu dañuy def tamit listixaar à distance. foo mën a nekk ci àdduna bi boo ñu contacté ci numéro bi muy 77 684 28 28 des na la defaat listixaar bu leer naññi. di wax képp koo xam ne da nga bëgg ci garab yu am solo yi, muy garab yi musxam, garab yi kattan yi disponible na jamono yi. jaaro yi nii defar tamit muy jaaro yu am solo yi, képp koo xam ne da nga kaa yittewoo jaaro yi disponible na. lépp lu aju ci wàllu ñaan, muy lu aju ci wàllu lasraar dañu ciy yëngu. képp koo xam ne yittewoo nga ci rek bu ñu contacter des na la ci jàppale bu baax a baax. xanaa kon mbokk ñu ñëw ci secret bi leeral leen ko. secret bi yaa ayyuhal musammilu xum, yaa ayyuhal musammilu xum, yaa ayyuhal musammilu xum, yaa ayyuhal mudassiru xum, yaa ayyuhal mudassiru xum, yaa ayyuhal mudassiru xum. yaa ayyuhal musammilu maanaam xum gi ak yaa ayyuhal mudassiru xum gi ñaari miim yooyu lañuy boole. nga gis nii ñu ko bindee, moom lu yomb la. ñetti yoon nga koy bind comme nii nga ko defee. ubbi miim gi nag, miim gi da nga koy ubbi ba mu yaatu. nga jël turu sa soxna si nga xam ne moo fay ak turu waajuram bu jigéen, ñoom ñaar ngay jël nga boole leen, def leen ci biir miim gii nii nga xam ne da nga kaa yaatal. boo ko ci defee mën nga cee bind ñett
benn bi boo ko mënee def téere ndigg nga takk ko mooy li gën. benn bi nga fexe dakk ko ci sa buntu nekk muy lang. benn bi nga teg ko ci sa ronu ngegenaay wala ci sa suufu lal. waaye nag mbokk yi lii boo ko kiiyee na nga wut dunqu naat na nga ko wut nga boole ko ak téere bi moo xam téere bi ngay takk ci buntu néeg bi wala bi ngay def ci lal bi muy lang wala bi ngay takk. benn bu si nekk na nga ko defee noonu incha allahu rabbi kii bépp jigéen boo xam ne dafa fay dem seen kër nga defe ko nii ñu koy waxee du yàgg dara di nga ko gisaat bu ñëwaat ci néegam te bu ñëwee tamit suñu borom dina ko fa dëj incha allahu rabbi. kon tey xam naa secret bi mooy bi nga xam ne moom la ne indiloon képp koo xam ne am na lu ci desee leer mën ngaa bind say laaj ci commentaire yi. képp koo xam ne bëgg nga def lu listixaar mën nga ñu contacter ci numéro bi. di leen sant di leen gërëm xam naa kon ba ëllëg ñu ñëwaat ak yéen suñu beneen vidéo asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.